xam ne moo di Serigne Moussi bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci Daaru Xuddoos. dégg ngeen waxtaan wi nga xam ne siqoon nañ ko ak moom fële ci Daaru Salaam doon waxtaan wu am solo ñu daañu ci dellu siwaat ci kanam àndaat ci ak moom. ñu ràññee fi itam ki nga xam ne moo di Serigne Mouhamadou Lamine Kane moom itam nekkoon jëwriñ ci daaray Njàppandal. moom itam mi ngi nii teew ñu fas yéene ànd ak moom ci émission bi waaye teew na itam Serigne Cheikh Gaye moom itam nekkoon jëwriñ ci daaray Daaru Salaam ñii bi ngeen kon moom itam bokk na ci ñi nga xam ne daañu séq ak moom waxtaan. mu mel ne itam teew na Serigne Abdou Ndiaye moom itam nekkoon jëwriñ ci daaray Daarul Halimul Xabir Xelkom moom itam mi ngi nii teew mu fas yéene séq ak moom waxtaan ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii tey ci Daaru Xuddoos Xelkom. ñu ànd ak yéen nag seen doom seen mbokkum taalu bi ndongale Abdou Bokk Ndiaye ni mu ko baaxoo di def rek seen émission bi nga xam ne lenn ci jàmbaar yi seeni doxin doon nañ ko doxee ci ëttub kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon loo xam ne lu ñu war di roy la ba tax ñu di ko jëli di leen ko indil ngir kenn ku nekk man cee taataan mën a xam itam yoon wi nga xam ne fi ngay teg sa tànk. kon bala ñuy sori rek mu mel ne Serigne Moussi bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daaray Daaru Xuddoos ci la ñuy dooree suñu waxtaan ngir jébbal ko suñu kàddu mu daal di fas yéene tàmbali waxtaan wi ngir indil nu lenn ci ay taalif ni mu ko baaxoon def waaye itam daañu ñu indil ay lenn ci xisa ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. kon Serigne Moussi bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. in uridu ila al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki murid yi nga xam ne yéen a ngi nuy déglu ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te fas yéene jottali leen ci ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene def ci sunu sang bu baax bu muy Serigne Saliou Mbacké. yàlla na ko yàlla dolli ay leer ci barke Serigne Saliou Mbacké laay waxaat ba tey jëlee ci moom jëmee ci moom rek. waxtaan woowu nag ñu ngi koy def ci ndigalul Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di woote te di ko mottali ci naali baayam yi. may wax ne kon ñoom ñaar ñëpp ayyadahuma allahu wa nasarahuma wa ataala baqaahuma fiina amin bi jaahi waaridihimul karim. kon bala ñuy tàmbali waxtaan wi may xamle ne ni ko sëriñ Abdou Bopp Ndiaye waxee rek bokki taalibe yi ma fi toogal nii ñun ñëpp ñoo bokkoon ndab lu ñu sukk doon fa jëfandiku. kon li wolof Njaay naan li mu saf ki ko macc moo ko xam ñoo ko doon maccandoo li ma bëgg wax mooy ñoo doon bokk lu ñuy dund ci Serigne Saliou Mbacké. gannaaw bi nga xam ne Serigne Saliou làqu na suñuy bët ci saahir te taawam bii di Serigne Cheikh Mbacké wuutu ko fi te wax ne fas na maa yéene ci Serigne Saliou Mbacké tegg woon tànkam ma teg fa sama tànk di dox jëm fa mu jëmoon doon di def fas yéene di def lam doon def ak li samay pexe di néew ak li samay jéego di gàtt gàtt. ba mu ko waxee ak léegi gisuñu dara lu ca tebbiku mu def lu bokkut ak la mu waxoon. le Serigne Abdou Lahad waxoon rek la ñuy waxaat ci moom dafa waxoon ne nit daal bu fekkee ne waxi démbam dendal nañ ko jëfe tey muy benn kuy seet nit a ngoogu. Serigne Cheikh nag bi wuutoo Serigne Saliou ak léegi la mu waxoon rek bis ba mu njëkkee toog ak ñim njëkk toogal ci gannaaw Serigne bi la mu leen waxoon loole rek lañ gis mu di ko def ba nëgë ni yàlla na ko jëme kanam te ñu ànd koog moom ci barke Seexul Xadim. loolu moo tax ma jóg parce que yéene
tàmbali waxtaan wi ci ñaanal ko te di sàkku nag ci yéen ñi nga xam ne yéen a dégg ñaan yi nga xam ne ay bayit laa ko def ko képp ku ko dégg rek na ngeen amin ndax ñu bokk ñun ñëpp barke Serigne Saliou damaa wax ne ma jëf ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mii roy ca baayam booba daa roy Sayxu Bamba ma jóg ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mii roy ca baayam booba daa roy Sayxu Bamba ba ñépp ne moom la muy moom mat ko sëkk ci saahir ak ci baatin doom ja baay baa Serigne Cheikh Mbacke yàlla na yàlla guddal fanam lool yal na yeggal naali baay baa yal na ko yàlla dollee aar ba luy lor du yegsi ci moom ci barkeeb Sayxu Bamba yal na ko yàlla dooleel moo ki gaayam ñu ànd di songu tey daaneel ca géew baa yàlla na jëf ci naali sëriñ bi yéenéem bi quwwatihi ba yépp niroog barab baa ca taar baag jëf ju sell ji ndaxte dégguñ mu wootee xamle lam fondee tabax baa dañoo xëy gis fa ñuy tegi xeer di natt ñu néew la ko wax te ñooy bokkam ya boobaa ba nim xëy yegg sëñ Seex mosta woote di sàkku ndimbal ci kud gisal nim def barab baa ba nim xëy yegg sëriñ Seex mosta woote di sàkku ndimbal gisal nim def barab baa noonu yi nga xam ne ni la def barabab sëriñ Saalihu bi te waxoon ñu ne fi ma fas yéenee tàmbale nag mooy liggéey barab bii nga xam ne fii la sëriñ bi nekk loola ba mu ñu ko waxee mooy bis boobu bi may wax rek ñim njëkk a waxal ci lim fas yéene liggéey gannaaw sëriñ bi yàlla dogal na ca lañ bokkoon loolu it ñëpp teg nañ ci seen bët moo tax ñuy ñaan loolu yi nga xam ne ca la tàmbalee te def ko ba mu mel nii ñëpp di ko ci sant mu am ci ngërëmal yàlla ak lu sëñ Tuubaa ak way juróom ak mboolem murid yi ñu ko bokkal yaa la ñuy ñaan li ci kanamam yàlla na ko amee noonu ci barkeb Serigne Saliou Mbacke baayam boobee ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ci barkeb Seexul Xadiim kon Serigne Abdou Bopp Ndiaye ñu bàyyi kenn ci gaa yi mu dem ba ci kanam ñu door a jàll. jërëjëf Serigne Moussi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ñaan boobu nga ñu andil ci jëm ci Serigne Cheikh Mbacke jàmbaar ji ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax kon dañuy daal di doxantu rek jébal kàddu ki nga xam ne moo di Serigne Mouhamadou Lamine Kane moom itam nekkoon jëwriñ ci daaray Njàppandal moom itam mu andil nu lenn ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke bismillah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwaan wa tamkin mbokki taalibe yi ginnaaw bi sant yàlla julli ci wànt yi ñoo ngi yeesal suñu njëbbal ak suñu pasteef ci suñu yaakaar ak Cheikh Salih di ñaanal suñu boroom di yokk ay ngërëmam di def ci soom ay leer feek saa di taxaw di ñaanal it suñu fi bàyyi di jëwriñam du ko mat sëñ Cheikh Salih suñu boroom dëgëral ko ba lépp lu mébatu sëriñ Saliou ma yeggale ko ginnaaw loolu it ñoo ngi ziare ñi nga xam ne ñoo fi ne te liggéey bi lépp ci liggéey bi ñoom ñu ko war koo def xanaa ñun dañoo ñëw rek di ànd na ñoom ci liggéey bi waaye ñoom bu ñu jëmmalee liggéey bu ñu fasee taxaw bu ñu tuddee seen tur rek war naa dina matal lépp ñu leen di gërëm it yéen ñi nga xam ne ñooy waa Touba FM di ko tàmbalee ci kilifa ga ba bàyyiwuñ ci kenn ci personnel bi di leen sant bu baax ci liggéey bu rafet bi ak safoo bi ngeen safoo l'islam ndax Serigne Touba mooy islam Serigne Saliou mooy l'islam lañ fi nekk woon rek mooy taxawal islam kon day mel ni buñ ñëwee gis ni tur yi woote na ñu tudd murit di tudd yeneen ci biir di tuddaat liggéeyu Serigne Saliou di tudd liggéeyu Serigne Cheikh Mbacke xëy na jamono fi toll waaye nag loolu lépp dara génnu ci doon l'islam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko taxoon a jóg mooy islam te ndigal li ko suñu borom joxoon mooy defar nit ñi teg leen ci ak taalibe ndax boo xoolee ci sa kanam la ko jiitu rek
suñu borom bi nga xamante ni namm na nit ñëw dundal suuf si te mu xam ni nit ñi fii ne ñuy nar a yàq lañ te mu xam ni nit ñooñu faaw nit rek moo mën a ñëw jaxasoo ak ñoom ba jëriñ leen dafa gaaral malaaka yi ndax xam na ni bu fekkonte ni malaaka yi lañ jox ñu ndigal ñu war a ñëw jaxasoo ak nit ñi leen jubanti masla ba ca war ak la war ci defar ga mën naa manqué waaye nag da ko def lépp ci gisoo ak ñoom waxtaan ak ñoom xam leen ni nag ki nga xam ni moo war a doon dundal suuf si day xam-xam yi nga xam ni moo ne ci suuf ba mën koo jariñoo waaye loolu nit la suñu borom jagoo lu xam ko ba mën a ne ci kaw suuf si taxawal fi lépp lu fi mën a taxaw loolu nag mooy rogalaat di rogalaat si ba egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw jàngale ak taalibe boobu suñu borom moo ko jàngal ndax boo ko xoolee da ngay dégg suñu borom lam ko taggee du ay baayam du ay ndeyam waaye da ko tagg ci jikko ju rafet di dem bay wax ak nit ñi di leen wax na lañu war a toogee ak moom yéen ñi nga xam ni yéen a gëm yàlla bu ngeen dee toog ak yonent bi bu leen di yëkkati seen kàddu ci kaw bu leen ko xool jàkk di leen dabb seeti kàddu yu baree bari nga xam ni tey buñ ko doon firiti ñun fii nu toll kon dañuy wax ni mooy ak taalibe kon yonent bi tool boobu mu ne woon di jàngale ak taalibe saxaaba yi nekk ca awliya yi nekk ci muy yoon woowu nga xam ni kenn mënu caa ñàkk a jaar muy tarbiya kon loolu la sëñ Saliou nekkoon ndax yonent bi day mel ni bu fekkoonte ni mën naa ñàkk dañuy wax ni moom mën nañ ko ñàkk yar mën nañ ko ñàkk tarbiya ndax suñu borom mi ko bind tànn ko mu gën ñëpp ba noppi mu jaarale ko foo xam ni jaarale ko kenn ndax wax nañ boo demee ci siira day gis foo xam ni wax nañ ni damay nàmp suñu borom yabal na ay malaaka mu daane ko xotti ab dënnam génn ci lépp loo xam ne dana waral nit ki di jaar ci ayib mbaa luy ayib daal di koy defaraat waaye teewul dafa wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi kon day mel ni yoon woowu day yoonu xemmeewu mu woo xam ni fa la ñuy defaree góor yàlla yi loolu nag lay doxee ci awliya yi ba egsi ci ku baax ki dañul di leeral loolu ndax xam ne ni suñ borom ci boppam moo ko jël defaral ko boppam tarbiyee ko ndax boo léegi am na fu muy wax ni bi ko suñ borom bi yóbbu ci géej gi lépp ci tarbiyee gi la bokk naqaltani min watani daari salaam faraddani laha maafan yaa salaam waaye naqaltani minha li ajli tarbiya yaa xayra rabbin wala ajli tarxiya kon day mel ni kon it loolu bu fekkoonte ni ak mbaax dana doy ci fi mu bokk ak fi mu jaar fépp ñu mën ni kon mën nañ ko bañ jaarale foofu waaye yoon woowu ci la jaarale woon ay doomam ba Serigne Saliou mii nga xam ni gane na àddina ci ñu tedd ñooñu waaye la muy bokk ci ñoom daal di doonoon ku teel a xasu jomam nga xam ni wax nañ ci juróom-ñeenti atam ci la tàmbalee taxawal daal loolu it moom daa doon koo xam ni léppam day jàngale loo ci taxaw rek mën nga ca jàngale lu bare bare ndax booba mënoon naa xam le ni Serigne Touba mooy waajuram nga xam ne war naa mën a nekk ci laaj addiye waaye nag suñu borom loxo bii féete kaw da ko gënal bii féete suuf kon mu tabax daara saxal fa islam saxal fa jaamu yàlla ak liggéey am na benn journaliste bu ma mosoon di laaj ci mbirum sëñ Saliou dëgg-dëgg ak yéen donk yi daal ni ma leen gisee seenu waaye faay te léeg-léeg lu waaye gëstu ci yéen da ko jay fekk man ko Serigne Saliou day dem fu kenn dul xëyee di jaamu mbaa mu fay baye yóbbu fa gaa yi fay xëyee di jaamu tey fàggool nga xam ni day dem ci àll boo xam ni àll bu lëndëm la woon boo xam ni mënee su faa jariñu ngir ay rab yu fa nekk ay ndegment mbaa ñi nga xam ni lu ñu luubal rawale ko fa kenn du fa jaamu yàlla mu xàll ko ba mu leer ndax ki nga bëgg a yar environnement bi nga koy yar da ci am solo nga xam ni dana sori salle de jeu dana sori yu bare bare yi nga xam ne mën naa soxal nit ki muy dem ci lu koy yóbbee ci ab safaan waaye nag bu ko indee foofu la mu koy njëkk a xamal mooy lu ma la dindi lu ma la aaye rek am na lu ma ko wutale mooy bu fi defee jàkka ji def ci mbaar mi ñuy jàngale tool yee ñuy liggéey nekk ca kanamam dafa tàggat ay nit ci loxol boppam yoo xam ni ndax daana dem sax ba ay jamonoom yi nga xam ni ñëwtalu ci daara yi daan na leen nett li xis say Serigne Touba naan leen Serigne Touba de am na bis ku ma sa ñëw ci moom di tarbiyew si waaye da ko ni ko tarbiyew kat
taxoo la laaj te man amutuma jot waaye da ngay dem seeti ku ma defar nga taxoo ak moom daal di ni sëñ bi sax booba tudd na Balla Faye Dieng waaye Balla Faye boobu daa am tawfeex sëñ bi tudd ko waaye mbooleem ku mu defaroon rek la jubloo wax loolu sëñ baa ngi ci mu ngi ci junj ni moom ba mu demee ba ñëwatul ci daara ji ci zahiri defar na fi ñoo xam ne gone gi ñëw am na royukaay maanaam xam na fu mu jëm ndax liñ koy junj gis na kuy jëfe noonu njàng mi dañ ko fay gis liggéey bi nga xam ne yooyu yii mooy yi yor àddina ndax nit ki ci dañ koy yar ci am dignité am ngor nangoo liggéey am diine yooyu la sëriñ bi daan jël def ko ci nit ki ba su génnee doon nit koo xam ni nit ku sotti la kon loolu dama koy bokk ci li nga xam ni dañ koy ubbee ci sëriñ bi ni nga xamante ni noonu la doon yare ak ni nga xam ne noonu la doon àndeek ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon di ay kilifaam te leen lu ne nit ki da caa war a roy ndax boo xoolee dégg naa fan yee sëñ Xaalim di nettali naan sëñ Saliou da daan wax ni di taxoon kër magam yi daawu fa ràññiku moom daa xamul mag bokk xamul mag séddoo mag moom rek la xam kon loolu luy tegtalee ak taalib ak taalib bi ci foofu ma jàllale kon taarif boo xam ne defoon naa ko ci sëriñ bi damay wax ni garab ga keral duniyaa te meññet ma daa dundal gone diine ànd ak mag ña daanoon ba tiit leen te reenam ya daa barkeer te wànqaas ya am njariñ xobam ya da daa faj tey jarak yépp jaaxle na li lee tax ma xëy dëng moo di saay gët di jooy di tóor rangooñ ak deret saam xel gëlëm dem nga metti na xëyam gaa nga wéet bay xaaju ngir xam ne ñàkk na boroom njàppandal ak nga bu sangam ba wute na dundam gaa defar duniyaa wurus ñeena gànjaroom te giñ naa ni raayaw diine te giñ naa ni toolu diine raayam wa sempi na da daa dem fu kenn dul jaamu yàlla mu sanc fa defar daa tabax daara ñuy jàng ak liggéey sëñ ba wàcc na te mbooleem ñi doonoon sangi diine ci seen jataay gërëm nañu sëriñ Saalih ngërëm loolu dëggu na sëriñ Saalih woo lambi diine ku weddi kaay balance yaa ngi kaay peese sa jëf wat ko jomb na awaa xarnu bi yéen ndaw ñi seen waaja wute na kadaa yee salaat diine kenoon ndaw ñi nëbb na ku gëm yàlla gëm yoneen te daa xeeñtu rabb naa ku am ngor te am yërmande muñkat ba fàddu na bu daa xool da daa lamsal du def jàkk ay gëtam ku am kersa am yërmande kenool diine màbb na liggéey ba Sëriñ Tuubaa waxoon moo ko yeggale danoon saalihu mooy kii matal lépp sotti na joxul woon addina cër da koo def ne aw fasam te saytaane ak bànneex bakkan ñépp suufe na te jàng ak liggéeyal yàlla làmpam ya tàkk na te xalaat na yoon yooyu tey la koy far de jomb na na ngeen bég na seen xel dal sëriñ Saalihoo di kat na ngeen yeesalaat yéene ya ndax pay ga yegsi na sëriñ Cheikh de buur yàlla ko jox sëñ bi ngir njukkal te daa jël ci moom ak Bàmba tey weer wa feq na da daa nëbbu ndax weer kat bu ab jant soo mu jóg liggéeyam gannaaw ab jant lay feeñ ci àddina ku am ngor la am xam-xam waaye sell maandu teey ku am ngor te am yërmaane mbaaxam nga landina kon ci loolu liñ ciy junj rek mooy dañ koy misaal ci weer ak jant ndax jant bii nga gis muy dox saa su xëyee weer wi la àndal waaye nag kenn du gis weer wi waaye saa su demee ba jant so rek weer wi mooy leeral weer nag la ko mën a may leer googu muy leeral bu guddee daa nangu woon a toppee waaye fu ne weer bu xëyoon toppul jant bu jant sooy du leer dañuy wax ni comme ni ñu doon leeral fi ñu ci tolloon mooy ki nga xam ne sëñ bi moom la jox liggéey bi li mu am tey yàgga nangoo toppe moo ko may ndax dama wax ci way ni da daan nëbbu ndax ab weer kat bu jant soo mu jóg liggéeyam gannaaw ab jant lay door ci àddina kon day mel ni ñi yor xam-xam ci wàllu jant ak weer wax nañ ni jant bi saa su xëyee moog weer a ànd waaye saa su jant soo nag weer door a jóg
soo ko mën a leeral waaye bu nga xamante ne weer wi dafa xëy toppul jant bi jant sooyee du mën a leer ndax leer gi nga xam ne moom lay leer bu guddee topp gi mu nangoo topp jant bi ci la ko jant bi wàlle leer googu loolu kon mooy firndeel ni ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh bari na ñoo xam ni bi Serigne Saliou wàccee liggéey lañ koy soog a xam kon nëbb googu kon ak fàggu la goo xam ni suñ boroom moo ko dencaloon Serigne bi nammal ko liggéeyam bii mu taxawal ko ndax day liggéey boo xam ni du jeex ndax day liggéey boo xam ni day fi war a sax ba keroog ilaa yawmi diin kon loolu lañ doon wax ci wàllu gu njëkk gi rek di néggandiku ba kàddu yi dellusiwaat ñu soog a xam fu ñuy doorewaat. jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Kane ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci leeral bu am solo boobu ak itam wolofal boobu nga xam ne moom nga ñu indil jëme ko ci sang bu tedd bi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké doon koo xam ne taxawaay bu mat sëkk la woon doon na koo xam ne itam mën nañoo wax ne yombatul gëw ma ne dana amati waaye nag xam naa ne ndeysaan jàmbaar ji nga xam ne moo ko wuutu di Serigne Cheikh Mbacké dalal nañ suñu xel ngir jëmmam ndax gis nañ jéego yi nga xam ne mi ngi koy joto seqi doon jéego yoo xam ne yu jëm ca kanam la kon ñu ngi koy ñaanal mu gën a yokku ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale yépp kon ñu daal di jàll ci ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Gaye moom itam bokkoon ci jëwriñ yi nekk ci daaray Daaru Salaam ñii bi ngel kon moom itam am nay lenn ci ay kàddu yoo xam ne da nga ñu ko indil. waaw jëlee rek. da nga bëgg a mujj. ah man looy wax man leen la. da wax de. waaw sama rajo daa kii daa neexul fekkee rek. jàllale mënoon ngaa wax rek noonu rek dama waxaat bu kon rek. teg bee tax loolu ci dara teg bee tax. doon jéego yoo xam ne yu jëm ca kanam la kon ñu ngi koy ñaanal